xar kanam bu change Africa deg na beneen step. Aleykum daleen ak jàmm ci seen chaîne Dawa-Tech Industries. Donc vidéo tey bi dafa bokk ci jàngale yi nga xamante ne dañ ko tuddee mën na nekk ab chaîne la bi nga xamante ne Dawa-Tech Industries daf ko teg pour mën a jàngale ci làkkum réew mi xam-xamu technologie industrielle ak yeneen xeetu xam-xam yi nga xamante ne jot ci wala ràññee ko wala xam ko day xaw a jafe ndaxte ci làkku jàmbur lañ koy jàngee. tey jàngale tey bi dañuy wax ci xam-xamu technologie industrielle. vidéo bi nag mooy pàcc bi ci njëkk dinañ wax ci dessin industriel. donc seen mbokk bi leen di jagleel jàngale bi mi ngi tudd Mamadou Mbaye nekk borom xam-xam ci wàllu construction mécanique nekk tamit jàngalekat bu ñuy tàggat ci école normale supérieure d'enseignement technique et professionnel bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. donc luy njëriñu jàngale bi tey liñ ci jublu mooy ñu dëgtal leen wan leen lan mooy famille yi dessin industriel mooy njabootu dessin industriel yépp. buñ jógee ci loolu dinañ leen leeralal xamal leen lan mooy échelle ak yan mooy format. buñ leen waxee échelle ak format dina leen waxaale tamit éléments yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy mën a jëriñ ñu ràññee wala ñu mën a lire wala ñu mën a jàngat ab dessin ci nu mu waree. cartouche ci la bokk, nomenclature ci la bokk ak trait yi nga xamante ne bokk nañ ci li ëpp solo ci dessin. buñ leen di wax dessin industriel du leen lu dul ab outil graphique. buñ nee la outil graphique benn outil la bi nga xamante ne ñi nga xamante ne dañuy def dessin wala ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci technologie moom la ñuy jëfandikoo daanaka bokk na ci yi ñuy gën a jëfandikoo pour mën a xam lire wala ràññee éléments yi. boo leen seetloo ni menuisier bois bi mooy menuisier yi nga xamante ne dañuy liggéey ci bant ni ñuy soxlawee ci rabot wala marteau wala pont ni aussi maçon bi di soxlawee turel ak pelle ñeneen ak ñeneen ñi di ko soxla pour seen liggéey mën a jaar yoon. noonu la ñi nga xamante ne moom la ñuy wax ay techniciens ak ay ingénieurs yi nga xamante ne seen jàng dafa xaw a kawe ci xam-xamu technologie industrielle bi di soxlawee dessin industriel comme outil. lan la dessin industriel di jariñ? dessin industriel ginnaaw bu mu la mënee jariñee lire mën a ràññee li nga xamante ne moom moo tënk li nga war a liggéeyee tamit dinañ ko utiliser dinañ ko jëriñoo si buñ bëggee jël ab xalaat muy idée wala ñu bëgg a jàngat ab mbir. buñ ko bëggee jàngat xalaat ko ba jëm si defar ko mun ko réaliser. donc si gàttal dessin industriel daf lay permettre nga jël ab xalaat jëmmal ko maanaam nga jóge ci idée dem ci réalisation wala nga jóge ci étude dem ci fabrication. donc lépp loo leen munti gis avant ñu koy defaat dañ koy xalaat te pour ñu mun ko jëmmal il faut que ñu dessiner ko mun ko représenter. donc bu dee ci wàllu boobu dessin industriel am na ci fànn bu am importance moom moo nekk ci diggante xalaat beeg jëmmal bi. tamit il faut que ngeen xam ne tamit dessin industriel langage la ab làkk la. ab làkk bi nga xam ne technicien dañ koy utiliser mais làkk boo xamante ne dafa universel maanaam làkk bi nga xamante ne daanaka ñëpp ñu nekk ci àdduna bi làkk bi tënk mën nañ ko xam mën nañ ko wax mën nañ ko dégg. mu nekk chinois bi wala mu nekk tubaab bi wala mu nekk nit ku ñuul ki wala nit ku jaune ki képp ki nga xamante ne jàng na langage bi nii làkk bii nii buy dessin industriel boo dessiné jox ko keneen koo xamante ne boo xooleen sax fi ngeen nekk mun na ko lire xam li nga bëgg a wax ci bu sukkandikoo ci langage bi. waaye langage bi lu waral mu universel lu waral ñëpp déggandoo ko mun ko comprendre dafa am lu ko tënk loolu nag mooy ay règle normalisée. si gën a ràññee ko si ñi nga xamante ne ñoom ñooy def normalisation mooy waa norme ISO ñoom ñoo si gën a ràññeeku te norme ISO daanaka moo tënk dëkk yi nekk si àdduna yu bari moo leen tënk. ISO nag boo ko déggee moom mooy signifier International Standard Organization muy organisation internationale de la normalisation. moom dafa tënk ay dëkk yu bari ci àdduna bi yi nga xamante ne
bu ñu utiliser norme bi dañuy d'accord ne bu ñu defee rëdd bii lii lay tekki bu ñu defee rëdd bii nii leneen li lay tekki demul ci rëdd rek lépp li nga xamante ne ay symbole la wala lépp li nga xamante ne ay éléments yu ñuy dessiné la dafa am lu muy tekki bu ñu sukkandikoo ci norme ISO waaye yemul ci norme ISO am na yeneen xeetu norme yu am INAPI mooy Institut national de la propriété industrielle bi nga xamante ne moom mooy gérer lépp luy norme dëkku Algérie bi comme norme ISO la moom tamit dafay day saytu di leeral lépp li nga xamante ne ci norme yooyu lay tënku am na yeneen OANM mooy organisation arabe des normes et mesures bi nga xamante ne moom moo tënk daanaka lépp li dëkk arabe yi di jëriñoo wala di soxla comme norme am na tamit AFNOR daanaka bokk na ci gën a ràññeeku à part norme ISO ndax daanaka fii yu ci bëri dañ koy utiliser dinañ ko jëfandikoo mooy association française de la normalisation yi nga xam ne waa France ñoo ko moom am na tamit DIN muy institut allemand de normalisation nga xamante ne tamit moom day yëngu ci wàllum norme donc boo leen seetloo dessin industriel daf leen di dimbali pour comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen bi lépp lu jóge ci idée jëm ci réalisation ci diggante bi moom moo ci nekk kon boo leen seetloo lépp lu matériel bi ngeen tàmm di utiliser mu nekk seen téléphone yi ngeen yor di seetaan vidéo bi wala seen ordinateur bi ngeen yor pour seetaan vidéo bi wala sax xëy na machine bi nga xamante ne ñawkat bi nekk sa gox moom lay jëfandikoo pour ñaw wala mu nekk machine walukaay bi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo pour wal ab dugub wala yeneen céréales yi wala mu nekk moteur bi nga xamante ne moom moo nekk ci machine walukaay bi pour may ko doole bu mu walee wala mu nekk oto yi nga xamante ne ku nekk oto personnel la boo xam ne yaa xam moomal sa bopp wala oto booy dugg di dem fenn la wala mu nekk tamit clim yi nga xamante ne da leen di seral bés bu yàlla sàq wala ventilo yi bépp matériel boo leen gis laataa ñu koy defar laataa ñu koy jëmmal laataa muy am xalaat la woon te balaa ñu koy jëmmal si ñi koy defar ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëmmal matériel boobu dañuy sukkandiku ci benn këyit bi nga xamante ne moo leen di wax ne leen kat lii nii la mel forme bii la yor bii nii la toll guddaay bi nii la toll te loolu noonu li koy wan du nit buy taxaw di ko wax mais ab këyit la këyit boobu noonu li ci nekk moom la ñuy tuddee dessin industriel donc boo leen seetloo lépp lu jëm ci xam-xamu aviation wala xam-xamu automobile wala xam-xamu construction barrage wala lu mu mënti doon dinañ jëfandikoo dessin industriel dafa dem ba nekk outil bi nga xamante ni mënuñu ko bañ a jëriñoo mu jëm si ñiy defar oto hélicoptère wala avion wala ñiy defar barrage hydroélectrique yi nga xam ne daf ñuy jëriñ ñu am électricité yi comme ni ngeen koy gisee ci image bi ñiy plan lañ tiim pour defar pour mën a defar barrage bi wala ci tabax yi ngeen di gis muy tabax yi nga xamante ne moo nekk ci seeni kër yi nekk ci seeni école yi wala ci seeni gox yi ngeen di gis wala bépp bërëb bi nga xamante ni yéen a ngi fay dem tabax yi laataa ñu koy defar dañuy sukkandiku ci plan yooyu noonu lañuy tuddee dessin industriel du tabax rek moo ko am waaye oto balaa ñu koy defar dina soxla plan boobu kër balaa ñu koy defar dina soxla plan boobu daanaka bépp jumtukaay bi nga xamante ne yéen a ngi koy jëfandikoo bés bu yàlla sàq laataa ñu koy defar ci loolu la ñuy sukkandiku pour defar ko donc vidéo tay bi loolu la woon pour présenter leen wan leen lan mooy dessin industriel ak yan norme ñoo ko tënk pour bañ a guddal donc yeneen vidéo yi ñëw di ngeen leen wax yan mooy xeetu njabootu dessin yi mooy famille yi wax leen lan mooy échelle lan mooy format lan mooy nomenclature li nga xamante ne moom moo lay permettre nga mën a présenter ab dessin di leen wax ne bu leen fàtte abonné wu ci suñu chaîne bi ba beneen yoon ci yeneen i jàngale ñi ngi leen di jaajëfal.